بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله، ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزخ المكنون والخاتم المحمدي المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، ورضي الله عن وارث سره في العوالم العينية والغيبية، زمزم أسراره وكوثر أنواره، وإمام فيدته وساقي كؤوس أهل فيده مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه، الذي حنى عن نفسه في هذا الشهر فقال هنيئا لإبراهيم: لاح هلاله هلال بدا لناظرين جماله. بقي قلنا بني سنت يلا جلت ينتبه صلى الله عليه وسلم نيجي لنيجي نيبكو نكسي ترمك سنتم دينيان يلا سنو دجبي يلا نيكا يلا ننقل ببركة مولانا رسول الله نيجي ندفكي نيبسي ويرو قمجي digital si ndokel bi ak nuyo bi muy sayda khadijatu bint cheikh abd alrahman fall ñong koy ñaanal yalla yalla may ko wër ak gudd fan mayale ko wa ufillah yeb bi barakati maulana rasulillah le dafa am touti luñu bëgg sañ rek moy programme bi dafa am nuñ ko défé moy dañuy zikar touti am ay touti waxtaan bu ñu def ak 15 minutes légui nak ñu doga continuer zikar bi fajar ndax zikar xam nañu ni muy tambalé mais fu muy yem yalla rek moko xam kon bala zikar bi di tang nga wax nit yi nga leen bëgg wax nga xam né zikar bi légui fu ga hal bi yemalé fu la yem mo xam dé jant bi jant bi fenk sax baxna mais alhamdoulillah am nañ fi ñaari waxtaan kat yo xam né dey bi yépp xam nañu leen ñogi ñaan ñogi leen ñaanal yalla yalla defal leen tawfiq ci biñu bëgg wax ndax dafa am ñogi nek ci jamono yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam moy wéram bi nga xamné wér wi su ter won rek maulana cheikh ibrahim mbiram yépp moy zamani atqul wati ghayr mukaddarin aruhu wa ardu daiman lan ukammala bay mu ni man sama jamono yépp fo mu gisé ma ngi muñ ma ngi and ak xol bu sedd ndax loolu la xam rawatina su wéeru yenen bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee kon wéer wi yenen bi def si doon bég mais maulana cheikh ibrahim moo si doon gën a bég ndax wéeram la wéeram la ndax li cheikh ibrahim am yépp ci wéeru domb gi la ko yàlla joxee kon wéeram la ndax faydu bi nga xam ne moom la àddina bi yépp toppee maulana cheikh ibrahim ci wéeru domb gi la ko ko yàlla joxe yàlla moo ko jox te yàlla bi moo ko woo mu nekk xuzha min alcheikhi ilayka wa minhu ilayya wa minni ilayka wa minka ilayhim kon jëlal lii man maa la ko jox jël ko si cheikh tidiane cheikh tidiane na la ko jox ma joxaat la ko yow nga jox ko ñëpp kon cheikh ibrahim mooy joxe ñëpp kon yàlla mooy moofi moom moo taxawee maqama qasim mooy sëddale kon ñi nga xam ne ñoo war a waxtaanee dafa am benn aaya boo xam ne moom la ñuy tànn mooy huwa alladi baasa fi lmina rasulan minhum yaddu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabli fi dalali mubin aaya boobu lañu jël ñu jox ko ñaar ñoo xam ne sëriñ bi amoon na si ñoom yaakaar te bi fi sëriñ bi di jógee te jógu fi gërëm na leen kon ñoo ngi sant yàlla ci loolu di leen ñaanal yàlla yàlla defal leen tawfiq mooy ki nga xam ne moo toog nii almufassir la koo xam ne kuy tafsir alquran la alquran nag soo koy tafsir damay fekk peen nga xam-xam yu bëri kon su fekkee tafsir kat alquran la dëgg-dëgg xam ne ni dajale nga lu ne kon dañoo jël aaya boobu ñu séddale ko ñaari sëdd benn bi tazkiya la wala tazkiya beneen bi ci wàllu tarbiya wa yuzakkihim li nga xam ne tazkiyatu nufus li nga xam ne mooy setal bakkan yi moom la sëriñ bi nar a waxtaanee ndax alaji caam moom la war a waxtaanee ndax yàlla dafa ñuy wax ni qad aflaha man zakkaha texe ñeel na ci nga xam ne setal na bakkan bi baaxal na mais bi bari mu waxaat fala tuzakku anfusakum bu leen waxal seen bopp si dara kon ñaar yooyu mu fasir bi su ñëwee dinañu waxal loo xam ne moo ñuy doy kon balaa ñuy guddal ñu jox alaji caam di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiq defal ko najaax si li muy def
يلا دمبلوك سي ظاهر دمبلوك سي باطن العيش عام فليتفضل مشكورا السلام